أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما وارزقني فهما mbokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sax borom bool jàmm delsi nañ benn yoon seen jotaayu Al Bidaaya ki leen ko amoon seen mbokkum taalibe seen donga Daawda Jaañ ñu ci jàngal Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak àjjuma ju nekk tey di àjjuma tombe seen jotaayu ñeent fukk ak ñeent mu numéro 44 andi woon nañu faratay julli teg ca sunnaam ya teg ca ngëneelam ya mooy ngëneel ya mooy jotaay bi ñu passé bu démb bi tey dañuy jàll ci nga xam ne mooy yàq mooy dañ ko sib ci julli ak li nga xam ne dafay yàq julli li ñu sib ci julli mooy bëgguñu nga di ko def ci julli soo ko defoon nag mën naa bañ yàq sa julli waaye nag bëgguñu nga di ko indi ci julli gi kon loolu dañ koo sib mooy dañ ko tere ci julli gi li ci des nag mooy li yàq julli kon ñaar yooyu la ñuy boole tey incha allah kon borom téere fii la ko commencé muy yi nga xam dañ koo sib muy wa yukrahu duaa bil i'raami aw ba'dahu bi rukuu'i saami aw wasata al amdi wasta suura aw qablaha aw daawata al maasuura mi ngi noonu mu ne wa yukrahu fit nañu adduwaaw bi di ñaan bil i'raami ci ñaan goo xam dañ koy lënkale ak kabaru armal ndax Malik dañu wax ne gisuñu woon waa Malik maanaam waa Malik di ko def waaye tamit wa baadoo ak ginnaaw boo kabare kabaru armal njëkk ngay jàng fatiha waroo faa ñaan aw bi rukon yi wala nga rukon di ñaan déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne bu dee rukon dee leen ci màggal suñu seen boroom su dee sujjóot ñaanal lu la soob ma ngoog loolu mooy wa yukrahu def na sib adduwaaw nit ki di ñaan bi li araami ci kabaru armal aw bappa mu koy def aw baada wala bu ko defee ba noppi aw bi rukon yi saami wala ci rukon bi nga xam ne daa yëkkatiku foofu bëgguñu nga defa ñaan loolu kenn waru koo def dañ ko sib kon bokk na ci yunu sib mi ngi noonu borom téere bu tekkee ni aw wasatal amdi ngay jàng faatee jeexagul nga naan damay ñaan loolu saxut sib nañ ko wa wasta suura wala ngay jàng saar ba ci digg ba nga di ko dagg di ñaan déedéet sib nañu ko aw xabla wala jëkk loolu nga di fa ñaan loolu sib nañ ko aw daawatul maxsuura moom itam nga am sa génn ñaan moom képp ngay ñaan bët bu set moom ngay ñaan yàlla nga ma ñaareel loolu kese ngay ñaan déedéet yàlla daa yaatu ñaanal lépp awit duwaa bil julusi awwali awit duwaa wala ñaan gi aji julli gi di ñaan bi julusi awwali ci toogaay bu njëkk ba déedéet toogaay bu njëkk ba sàkkuwun nga fay ñaan de jógal nga wéyal sa julli wa baada taslimil imaamil mukmili ndaka noonu itam ginnaaw ba sa ilmaan sëlmale yow maamam nga nekk ba naan da ngay ñaan déedéet sëlmalal wa baada taslimil imaam ginnaaw sëlmalu imaam al mukammali wala al mukmili awil mukmili wajib bu ñu matal mooy imaam bu matalee bu sëlmalee ok bu fa ñaan aw amdin wala ngay gëmm sa bët maanaam nga nar a gis lu aram nag boobaa moom da ngaa war a gëmm waaye tere nañ gëmm bët ci lu dul kon da ngaa gis lu aram wala nga gis loo xam dafa lay soxlaal ci julli gi kon su boobaa man ngaa gëmm wala nga xool loo xam daa xaraam kon ñu ko waxee waaye liñ sàkk fii mooy dangaa war a xool fi ngay dëpp sa jë boo taxawee soo toogee nag nga xool sa bëti woowu wadduwaa ak ñaan bi daa jëmi ci lu dul làkku arab koo xam ne dangaa man arab dangaa mën a wax làkku arab ci julli kooku suñ te wax lu dul làkku arab wax suñ te ñaane lu dul làkku arab su fekkente ne nag bi maanaam waaye dañ koo sib dañoo sib nga di ci ñaan ci yeneen làkk du làkku arab te man nga ko kooku mënul nag dëgg nag olof doo nga man soo ñaanal ci olof yàlla dégg na làkk yëpp wa xamluhu say an bikum mali aw fa min wa amaluhu ak yanu maanaam say an dara bikum ni ci loxol mu bam aw fa min wala gémmañam loolu dañ koo sib moom itam akay ndax daf lay soxlaal ci julli gi su fekkee tamit da lay soxlaal ci farata moom dañuy wax ni kon sax mën naa yàq julli ga ok farfaatun foq ay baaraam moom itam loolu dañ koo sib tasbiikun moom itam róofale ay baaraam dañ koo sib
aw tansurun jatu maanaam nga cokkoro wala nga wetu maanaam jël si ñaar loxo yi teg ko ci sa wet yi muy jatu lañ koo sib iqaun wala nga cokkorlu maanaam cokkorlu mooy xeetu tooginu xaj la maanaam bu doon kii ñoon leen ko wan waaye tooginu xaj la rek mooy teg sa tànk yi ci maanaam toog sa kaw tànk yi wa an bi naddi bin yufkara wa an yukfara wala in bi dunyan yakfuru maanaam di xalaat ci àdduna maanaam di xalaat ci di julli di xalaat ci mbir mu àdduna loolu moom itam dañu ko sib ñu ñëw nag ci yi nga xam ne day yàq julli kon jeexal naa yi ñu sib wa abtilu salaata man qattaaha aw mu'disin wa in bi sabqin aw saha kon maa ngi ci yi nga xam ne dafay yàq julli kon jóge naa ci yi nga xam dañ ko siboon léegi kon yi ma soobu ni mooy yàq julli koo ci def rek jàpp na sa julli yàq na borom téere bi fii la ko tàmbalee nee na wa abtalu yàq nanu jullik salaata man wa abtalu yàq nanu salaata man julli koo xam ne xaxaa dafa xaqtaay moo xam moo ko tay moo xam daa jóom moo xam da ko réere moo xam imam la moo xam kenn la moo xam dañu laa jiite ku ko ci def sa julli yàqu na mi ngi noonu aw mu'disin wala koo xam ni sax maanaam daa yàqum njàppam mooy aji toj koo xam ne njàppam toj na ak julleem yàqu na kooko julli ga dee daal di yàqu wa in bi sabqin doonte sax daa jiitu maanaam doonte daa jiitu sax aw saha wala sax daa juum loolu yëpp day yàq julli wal akli wa surbi lekk ak naan ci biir julli moom itam day yàq julli wal akli wa surbi moom itam day yàq julli lekk ak naan wa nafxin moom itam doomu aadama bi di julli di wal maanaam di ëf sa gémmañ maanaam sànqale dalaa jege nga ëf ko wala yu demee noonu bukk nag defe ko ci bakkan nag waaye ëf ci gémmañ lañ wax ok loolu moom day yàq julli mi ngi noonu loolu mooy wal akli wa surbi wa nafxin udda liméef na ko boole ko ci ay yàq julli xay an ba tey am wàcc moom itam julli di wàcc su ko tayee day yàq sa julli su ko tëyul kay ba noppi bu mu génnee soppeekuwut maanaam yàqul julli kon gàll rek maanaam nga xam ni soppeekuwut kon boobaa du yàq sa julli waaye nag su fekkente ni daa génn soppeeku kon loola mooy yàq julli ga kon xay an am wàcc ok kon su boobaa moom lañuy wax ni julli ga yàqu na mi ngi noonu borom téere bi teg ci ni salaaman aw kalaaman amda salaaman nit ki su tayee daal di sëlmal julli ga yàqu na aw kalaaman wala mu tay wax julli ga yàqu na donte benn araf la ok su ko tayee julli ga dafay daal di yàqu hamdan ci tayeef nag ci tayeef bu ko defee ci tayeef amaa nag bu fekkente ne daa juum nag doo koy su jootal mbaa mu wax joo xam dajaa jublu maanaam defar julli ga boobam du yàqu moom mais ni ilimaan daa juum mënu koo defar nga wax ko ni nga koy defar ci biir julli gi kooku yàqul julli gi yàqul julli gi imaam ok julli gi wax ji defar julli gi aw sajada al qabliya man lam yarka'i aw qadama al ba'diyu mutlaqan far'i mu ni aw wala sajada dafa daal di sujjóot al qabliya sujjóotu qabla man koo xam ne lam yarka'i ruku'ul koo xam ne dañu laa raw déglu bu baax koo xam ne dañu laa raw amu ci julli gi benn rakka ci imaam amu ci benn rakka bu mag ànd ak imaam ci sujjóot qabla salaam nga ànd ak moom di sujjóot qabla salaam soo dee sa julli yàqu na aw qadamal baadiyu wala mu jiital sujjóotu baada moom itam foofu li mu bëgg wax fii mooy koo xam ne dañu laa raw dab na lenn ci julli gi ànd ak ilimaan maanaam dab na lenn ci julli gi ànd ak kook ilimaan waaye nag ilimaan daa war a sujjóot baada salaam moom mi nga xam ne dañu koo raw daa war a bàyyi ba mottali li nga xam ne moo ko faatoon mottali li nga xam ne moom la ko ilimaan ray woon bu daal di sujjóot waaye la fekkente daa sujjóot ànd ak ilimaan ba muy sujjóot kooko day yàq julli ga mutlaqan moo xam dab na raka moo xam dëgg raka julleem ga yàqu na kon day yee salaat borom téere bi tekkee ni aw taraka al qabliya in taala zaman wala taraka dafa bàyyi al qabliya sujjóotu qabla moo sujjóot bi jiitu bala ngay sëlmal loolu mooy qabla salaam su ko nit ki bàyyee in taala zaman nga xam ne jamono ji soree na man bàyyi na ko lu yàgg kon julli ga day daal di yàqu su yàggee julli ga day daal di yàqu
bi maanaam da ngaa war na sujjóot qabla salaam sujjóotoo ko fàtte ko ba jamono ji yàgg wala sax tourné nga mooy nga xibla ba jóge nga ca jàkka ja dem kon la gën a wér ci waxi imam azhab mooy julli ga yàqu na te fekk ne na sujjóotu qabla ga la ko waraloon da ngaa wàññi maanaam da nga wàññi lu mat ñetti sunna ok kon boobaa julli ga yàqu na ok mi ngi noonu kon maanaam mi ngi noonu moo tax ma ne wa kaana an naqdi salaasin min sunan mi ngi noonu kon loolu day yàq sa julli su fekkente ne su jootoo ko ba génn jàkka ja kon sa julli day daal di yàqu ok bokk na ci yàq julli moom itam nu yeggalee ko rek mooy aw zaada bi amdin li rukunin wala aw zaada ba doole maanaam dolli ab raka maanaam wala ab dolli ponk rek moo xam ponk moo ca mën yoon nga tay yokk ci julli bi maanaam da nga am ñeenti raka tay ko indi ab juróomeel kon sa julli yàqu na wala nga war na sujjóot ñaari sujjóot ñett da nga ko yokk te yaa ko tay kon sa julli day daal di yàqu moo tax aw zaada bi amdin li rukunin fi'ali aw an fadilati sujudil qabli moom itam day yàq julli de maanaam aw an fadli sujuda qabli maanaam julli day yàqu ba tey su fekkente danga caa dolli sujootu qabla salaam ngir ni da nga bàyyi woon ngëneel mooy nga yëm jàngoon keroog demee ne xunóot rek rabbana walakal hamdu wala nga bàyyi sunna booyab loolu lañ wax ni soo ko sujootalee sa julli day daal di yàqu kon nag mat naa bàyyi xel ci julli gi ma ngi noonu borom téréb tekkee ni aw rukunan aw sartan bi amdin qad tarak aw qad taraka wala mu bàyyi rukunan ab ponk ngay julli bàyyi ab ponk ci julli gi lu mel ni bàyyi nga ab sujoot ba ab rukon aw sartan wala loo xam ne sart la ci sart julli gi waaye nag amdan bi amdin da nga koo def ci tayeef kooka moom julli gi day daal di yàqu kooka julli gi day daal di yàqu aw zakar aw zikru faitin bi waqtin mustarak aw zikru faitin bi waqtin mustarak loolu mooy lan aw zikru faitin mooy fàttaliku aji faat bi waxtun ci waxtu woo xam ni mustarak ñoo bokk loolu day yàq julli ga da nga doon julli tàkkusaan fàttaliku ni yow mii julli woon tisbaar te waxtu wi jeexagut loolu sa julli daal di yàqu moo tax ma naan aw zikru faitin bi waqtin mustarak yaa ngi ko fàtte ko ci waxtu woo xam ne mustarak ñoo bokk waxtu tisbaar tàkkusaan ñoo bokk waxtu timis ak gée ñoo bokk waxtu maanaam bi ngay julli gee fàttaliku ni julli woo timis te waxtu wi des kon na nga daal dagg julli gi dem julli ci timis mi ngi noonu borom téere bi tekkee ne aw rakaatayni siidata fii subaya aw rakaati wala ñaari rakka yoo xam siidata dañu leen a doole fii subaya ci jullik suba ngay julli suba war a am ñaari rakka sëlmaloo nga dolli ci yeneen ñaar muy ñeent aw arbaan wala nga dolli ñeent fii ma si waa ci lu dul jullik suba kon tisbaar la bëgg a wax rek wala takusaan julli tisbaar julli juróom-ñett insaha su fekkente ni maanaam da koo def ci njuumte nag ah kon waa julli ga yàqu na de soo dooli woon benn ci jullik suba muy benn man nga koo defar waaye nga doolaat benn muy ñaar kon kay julli ga daal di yàq su doon nag benn nga ca teg moom ba alayhi salaam rek nga koy soo jootal waaw kon mi ngi noonu boo ko tayee nag kon rawatina nag ginnaaw boo juumee la ko yàq ma kon bu yaa ko tayee nag rawatina kon mi ngi noonu wa kullu man saada ala sadbi mislaha taqtulu lada saadaati haza isa kaana salaatu fardan la nafla maa ursan bi nayli arba mi ngi noonu kon dafa foofu taxawukaay la ndax li ci topp mooy waajibun fi ay waqtin yaqtada fawran ala ma faata wa man qarda baabul fadaayil fawaayiti wa awqaatu man'a wal karaahatu looloo tegu ci bindu tay bi kon xam naa incha allah dañuy leeral tuuti rek ci li nga xam ne jëloon nañ ko ci saraa tuuti rek ci tënk tey li ñu indi woon li nga xam ne mooy li ñu sib ci ak julli li ñu sib ak julli lañ ko tàmbalee woon mooy ñaan maanaam kabar armal nga lënkale ko ak ñaan loolu dañ koo sib ci ak julli ndaka noonu itam rukon di ñaan di fa ñaan dañ koo sib moom itam ndaka noonu tamit jàng aw saar jàng faate ba ca digg ba ngay ñaan door a yeggale dañ koo sib ci julli ndaka noonu itam jàng aw saar ba ca digg ba ngay ñaan dañ koo sib ci ak julli ndaka noonu itam la ko jiitu itam nga bëgg faa ñaan dañ ko sib ci julli jagleel ak ñaan maanaam jagleel ak ñaan bés bu set benn ñaan rek ngay ñaan loolu tamit dañ koo sib ci ak julli ndaka noonu tamit ñaan ci boo toogee ca toogaay bu njëkk ba nga defa ñaan loolu dañ koo sib ci julli
ndaka noonu itam sa ilimaan sëlmal yow itam nga defa teg bëgg a ñaan loolu tamit dañ koo sib ci julli ndaka noonu itam lu demee ne ki gëmm sa ñaari bët dañ koo sib ci ak julli moom itam dañ koy tere ndaka noonu itam ñaan goo xam ni aji julli gi maanaam mën na arab mën naa ñaane ci arab mu dee ko ñukk di ñaan ci yeneen lakk loolu dañ ko wow sib moom itam su fekkee ne mënu làkku arab nag lakk woo ñaane yàlla dégg na ko ñaana sa soxla mi ngi noonu kon tamit yanu dara xam nga arab yi bu jëkkaan seen loxol mbubb ca lan daan sa la seen poche daan nekk maanaam tey sa poche tey bi maanaam buñ ko wàccee ba ci sa poche nga def ca as weccet muy yëngatu loolu dañ ko tere waaw def ca weccet muy kalang-kalang yi wala nga yor sa téléphone muy car yi maanaam di sonné ci jàkka ji wax dëgg yàlla loolu jaaruwut loolu dañ ko tere kon boo yoree lu mel ni téléphone fay ko soo ko mënta fay am na fu ñuy tuddee silencieur nga laal silencieur ba bu la ku la doon woo bu la yittee woo bu la soxlaa da nga ñëw fekk fa appel à nafsa mun la diw doon na la woo dëkk sàngam waxtu sàngam seconde sàngam ok su ko defee boo kiyee mën koo woo waaye fay ga mooy lay yàlla su fekkente ni mënoo ko fay nga def ko silencieur mu bañ di sonné waaye nag wax dëgg ginnaaw dañoo tere as weccet wala loo xam day yëngutu ci say poos ak yooyu rawatina téléphone ndax loolu day jax ca xel nit ki dafay jax ca xel nit ki moom itam def dara ci sa gémmañ maanaam paaleen yeeg nuyu nii xam nga dañoo bëgg lekk bi maanaam xëy na ñoom li ñuy faral di añee baa ñu koy reere nday bari su ko defee bu ñu paree lok ab singom di ko sàqami loola mën nañ ko fàtte bu julliwaale ko loolu nga lok wala tàngal logaale ko di ko julliwaale loolu dañ koy tere bu dee kon bëgguñu sa gémmañ di lok dara moo xam ab dërëm la moo xam ne mën a doon la ko sëñ bi misaale woon ca yaakaar naa ni jawhar la sax waaw kon mi ngi noonu yooyu yi dañ koy tere moom itam ci ak julli dañ ko sib ci ak julli léegi nag ci la daal di songe maanaam enfin muy song yi yàq julli def caa teg ni maanaam julli di foqatle say baaram footul di foq say baaram loolu dañ koo sib wala nga di ko ruufatle di julli di ruufale say baaram dañ koo sib di julli tamit di jatu dañ koo sib di cokkoorlu toogaayu xaj loolu dañ koo sib naka noonu itam waaw mi ngi noonu di xalaat yu bari ci àdduna yooyu itam dañ koo sib ca la songee nag li nga xam ne dafa yàq julli mu limoon ca lu mel ni maanaam dangaa reetaan ca julli sa julli yàqu na koo reetaan sa julli yàqu na koo xam ne dangaa toj la ci biir julli gi sa julli yàqu na la ko jiitu dangaa amoonum njàpp ñu di julli gi ba ci biir julli ga fàttali ko yow mi amoonum njàpp sa julli yàqu na ndaka noonu tamit moo xam da ngay maanaam waaw noonu la da nga jiitu ak tamit lekk ak naan ku ko def tamitam sa julli moom itam yàqu na naka noonu wal ci ak biiru julli sa julli yàqu na naka noonu tamit woccu ci biir julli gi moom itam sa julli yàqu na sëlmal avant ngay matal moom itam sa julli yàqu na avant julli gi mat nga sëlmal te fekk yaa ko tey kon sa julli yàqu na moom itam su fekkee te da ngaa juum nag da nga koy daal di jóg rek defaraat ko dana ñëw ca kanam ci defar julli incha allah. naka noonu itam sujjóot maanaam sujjóotu xabla salaam boo xam ne da nga ko àndoon ak sa ilimaan di sujjóot maanaam xabla salaam nga ñëw ànd ak moom te fekk yow ilimaan dalaa raw kon boobaa sa julli moom itam yàqu na mi ngi noonu waaye sa ilimaan di sujjóot baada salaam maanaam nga ànd caag moom te fekk dafa laa raw te mottaléegoo dañoo bëgg maanaam sujjóotu xabli ga maanaam sujjóotu xabla salaam nga dañoo bëgg nga maanaam mën nga ko ànd ak sa ilimaan waaye sujjóotu baade ba maanaam sujjóotu baada salaam aw sajada xabliya man lam yarka maanaam kii bi muy wax ni sujjóotu xabli gi muy wax ni mooy koo xam ne amul dara ci julli gi maanaam da nga ñëw dab ilimaan rek amoo dara ci julli gi maanaam fekk nga sa ilimaan rukkoo ba siggi nga ànd ak kàbbar fas sa kàbbar maanaam fas nga yow yéene julli ànd ak sa ilimaan sujjóot xabla salaam nga bëgg ko ànd ak moom kon soo boobaa yow sa julli yàqu na da ngay jóg liqaam yeesalaat mel ni kuy julli yow dong mi ngi noonu bu fekkente ne sa ilimaan nag dafa fàtte ab baada maanaam baada salaam yaa ngi koy xam nga xabla salaam avant ngay sëlmal ci nga koy def maanaam soo taayaa ba taaya ji sotti foofu lañ bëgg nga def fa xabla salaam nga daal di rot sujjóot si gi toog sujjóotaat bëgg nañ nga taaya fa moom itam taaye doog a sëlmal loolu mooy xabla salaam baada salaam nag da ngay sëlmal ba pare doog a sujjóot ñaari sujjóot taaye sëlmal léegi nag mu wax la ni baada salaam bi bu ko sa ilimaan di def nga ànd ci ak moom fekk yow amoon nga ab rakka kon sa julli yàqu na fekk amoon nga ab rakka sa julli yàqu na ndax lu tax baada ba da nga koo war na yéexee ba mottali li la sa ilimaan rawee ba noppi
nga doog a sujjóotu baada salaam boobee mi ngi noonu kon noonu la waaye su fekkee da nga koo gaawee rek sa julli day daal di yàqu mi ngi noonu kon loolu la bëgg a wax foofu aw tarakal xabliya maanaam moom itam bi maanaam da nga war na sujjóot xabla salaam nga yéexe ko maanaam nga fàtte ko ba jóg fa nga ko war na ca jataay ba nga toogoon wala sax yàgg na lool wala mooy nga xibla wala génn nga jàkka ja kon julli googee moom day daal di yàqu da ngay julli génneenu julli maanaam ci ñetti sunna moo xam ku wàññi ñetti sunna ki wàññi ñetti sunna mooy ku wàññi lu mel ni aw saar wala maanaam saar wi nga xam ne moom nga doon jàng ak taxawaay ba loolu tamit ci sunnay julli la bokk maanaam jàng saar wa moo xam da nga ko war na biral ko moo xam da nga ko war na yelu ko wala sax waaw noonu la ak taxawaay ba xam ne ñetti sunna la loolu ñetti sunna ñoo daje foofu léegi nag ñetti sunna yooyu su fekkee da nga koo bàyyi nag loolu lay wax ni su fekkee da nga koo fàttee waran koo sujjóotal xabla salaam sujjóotaloo ko ba génn jàkka ja wala yàgg na loola ci waxe azhab loolu moo gën a si ci azhab nee na sa julli day daal di yàqu ñu ngi noonu kon da ngay daal di yeesalaat julli da ngay daal di julli waxtu woowee nga doon julli boo doon tisbaar la kon da nga koy julliwaat waaw kay mi ngi noonu moom itam wala nga dolli maanaam aw zaada bi amdin li rukuni fi'li maanaam dolli ab ponk maanaam da ngaa dolli war na sujjóot ñaari sujjóot yokk ko def ko ñett te yow fekk yow yaa ko tey maanaam kon loolu boobaa julli ga day daal di yàqu moom itam wala nga dolli ci ab rakka te fekk yow yaa ko tey sa julli day daal di yàqu ni ki noonu itam maanaam yi ñu waxoon ci fadalatu sala muy ngëneelu julli lu mel ni rabbana walakal hamdu loolu nga di ko sujjóotal nga bàyyi ko ba ko sujjóotal xabla salaam kon sa julli moom itam day daal di yàqu kon loolu mat naa xam moom itam bàyyi ponk wala ab sart ci julli gi moom itam loolu day yàq ak julli moom te fekk yow yaa ko tey nekk noonu itam maanaam fàttaliku ak julli ci biiru julli te fekk na julli yi ñoo bokk waxtu bi maanaam tisbaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu julli woowoon tisbaar dem bay julli takkusaan ci biir julli gi nga fàttaliku ni man kat julli wuuma woon tisbaar kon sa julli day daal di yàqu da ngay dem julli tisbaar ñëw julli takkusaan mi ngi noonu naka noonu itam aw rakaatayni ziidaati maanaam ziidat maanaam da ngaa dolli jullik suba nga dolli ci ñaari rakka te fekk na yow yaa ko tey sa julli yàqu na su doon benn nga dolli nag fekk da ngaa juum kon waaw sa julli du yàqu da nga koy juutal ba'da salaam rek waaye na fekk yaa ko tey dolli ca wala sax teyuloo ko maanaam fàtt moo xam sax teyoo ko da nga ko fàtte sax dolli ci ñaari rakka kon sa julli yàqu na bu doon tisbaar la nga dolli ci ñeent sa julli yàqu na kon boo ko tayee rek rawatina kon mi ngi noonu fekkoon nag dangaa yokk benn rek sam xel dem ci kon boobaa ba'da salaam koo sujjóotal rek mu daal di jeex kon loolu la ñu andi woon kon ñu ngi jégalu borom xam-xam yi lu ci des rek ngeen motalil nu ko foofu la ñuy yeew rek ba dajawaat fi incha allah wa in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh